seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay Rasuulu Baay Laay seen ànd bi lay moo ñuy dundal njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laay sa jar bu rëy bi si diine Laay mu tax ba tey bépp ëru Laay di ñaan nga sàlloo ak nasru Laay si barke Baay Laay Rasuulu Baay Laay seen ànd bi Laay moo ñuy dundal si diine Baay Laay Mamadou Lamine Laay tànkam lu woo Baay soo fantaloo te mooy du xiiroo gi feewaloo tam xool ci Baay Laay Rasuulu Baay Laay seen ànd bi Laay moo ñuy dundal. waaw. ndeysaan si nga bàyyi ko ñëw si appel bi. mais noo gisee appel bi ren. appel bi de moom ren wax dëgg yàlla neex na lool ñu bari na. wax dëgg yàlla taw feexe na ñu ko fekkee déwén yu bari ci gën gaa di fekkee. ak Seydina Issa. mais noo gisee appel bi ak daaw ak ren. daaw ak ren. appel bi moom mooy mbiram. ak discours sëriñ bi tamit. waaw discours sëriñ bi moom ñëpp dañ cee war a tënk wax dëgg kilifa lu mu wax moom. waaw rek la san affaire mbéeg bu laaw moom. mbiram yàlla moom chaque jour day gën a yokk. gën a jëm kanam. parce que yàlla moo ciy jàppal boppam. dana ko fekkee déwén yu bari gën gaa bi du fekkee. barke Seydina Issa. mais noo gisee sëriñ bi discours bi ren. ndax discours bi boo déggee tey ren macha allah tey. waaw laal na fu ne daal laal na ko. waaw. te daal laal sax ba laalaale li nga xamante ni mooy actualité bi la xew Sénégal bi. waaw loolu moom dëgg la moom. parce que mbir mi moom kilifa bu nekk dañ cee war a wax. parce que jàmmi Sénégal mooy jàmmi àdduna mooy jàmmi ñëpp. fépp ku dëkk Sénégal da ngaa war a yëngu ci luy defar Sénégal lu fi indi jàmm di discours yi daal kilifa yi war nañoo waxtaan ci mbir mi. parce que ñoom ñoo war a wax. waaw mbir mi moom doy na waar wax dëgg yàlla. ma ne ko doy na waar lool bàyyi nu ñaan rek xam nga julit moom ñaan rek la am mooy ñaan ay ngànnaayam ñu ñaan yàlla gën a sotti ndoxam sedd ci Sénégal gën fee yokk xéewal ñu yàgg fi te wér rek dañ ko yàgg fekk am na yàlla. amiin ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw baax na jaajëf ñu ngi lay jaajëf. Fatou. koo jógee. kan man. Paasal. Paasal loo jógee waaw. sama benn xarit. waaw. kan man fii laa dal nu mu tudd yow. jërëjëf. jàmmalaay. jàmmalaay nga daal. waaw. noo gisee appel bi neex na. waaw neex na moom. waaw. yaa ngi koy yëg. maa ngi koy yëg bu baax sa biir daa fex ba ngay yëg. waaw waaw moo taxit. maa ngi koy yëg bu baax. bu baax a baax. waaw waaw loolu nga waxaat. kan man. xanaa appel bi neex na. bëri na jàmm. waaw waaw loolu rek amal ma doon wax. ñu lay ñaanal nga yàgg ko fekke. amiin dégg nga. waaw ñu def. oui ñu ngi lay fay. tur bi ak sant bi. Basirou Ndiaye la. Basirou Ndiaye. oui. Basirou Ndiaye lu waraloon ci ñëw bi tey. ñëw bëgg a woote ñëw wuute si appel bi. après maam Limaamu Laay bi. waaw waaw. noo ko dundee tey. bëgge rek. dund. yow bëgge nga yow. waaw waaw bu baax fi ñu duggoon nii léegi dañ doon. voilà dañ doon bëggee. xanaa gisoo gars ak seen i mbuus. sant. waaw sant rek. di xéewal. waaw di xéewalu sant yàlla rek. bii mooy sa ñetti année ngay ñëw. bii mooy sama 3e année. tey bu amoon message booy changé jeunes yi lan lay doon. jeunes yi man moom selon man damaa gis ne jeunes yi ñoom maanaam ñoom génnewuñu pour développer ñoom entrepreneuriat ça veut dire que ñoom ñu développer seen propre affaire mais dañu toog di xaar état wala toog di xaar leen wala toog di xaar leen non non nit yow donc mën nga développer sa bopp sans intervention keneen wala boog mën na nekk mais ñun dañu toll tout le temps di basé wu di xaar te xaar boobu mën na ñàkk. te xaar sax bu yàggee da ngay tax. voilà mu ngi noonu nag te mën na ñàkk. waaw mu ngi noonu nag fa tabarakallah. maanaam digaloo leen lu ñu def. voilà man diglewu ma ko. waaw ñu ngi lay jaajëfal. waaw ok ñoo fa. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. doo ñëw tànn ci tuuti
Fall doo ñëw sànni si tur bi ak sant bi. Cheikh lañ tudd Cheikh nan. Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane yow foo bàyyee ko. ñun ñooy bàyyi ko Dakar fii nii rek. Dakar fan. waaw côté Escale boobu Liberté 6 quoi. waaw Liberté 6 nga jógee. waaw bi mooy sa ñaata yoon ngay ñëw si. bi mooy première fois mais sant naa ne neex na waa jaar na yoon quoi am na organisation bu mucc ayib. voilà. ba at yii di ñëw yëpp da nga ñëw. incha allah. waaw fa seen doon ay laayam sax. waaw dégg nga incha allah. tey nag ñoo ñëpp nekk laay ba ku nekk ñibbi rek ku ñibbi nga xam nooy def. waaw. lan ngay ban appel ngay laatee jeunesse bi. maanaam ñu gën a mobiliser wu quoi gën a topp sëñ bi quoi xam nga li ma. ñu am organisation bu baax maanaam ñu gën a góorgóorlu ñu gën a sañ ci kii. Cameroun bi ak état bi tamit parce que temps dëkk bi temps nu mel nii neexul kenn. surtout loolu nag waaye dëkk bi nu mel nii yow sam jeunes yi loolu leen di ban appel nga leen di lancé comme yàq yeeg toj yeeg rajaxe yeeg yooyu noonu. non c'est que gars yi nag dañoo war a respecté maanaam kàddu yu mag yi. kilifa diine yi. loolu moo ñu ëppal solo loolu moo ñu jëmal kanam sax. waaw loolu moo ñu defee lu ñu leen sant ñu def lu ñu leen tere ñu bàyyi. voilà tere ñu bàyyi. ndax dëkk day am kilifa. dëkk su amul kilifa du dem fenn. voilà merci. ñu ngi lay jaajëfal. ñu ngi jaajëfal. appel bi macha allah appel bi moom neex na fii moom chaque année boo ñëwee. neexaay bi day gën a yokk rek. ñu ngi siy sant yàlla ñaata yoon ngay ñëw si appel bi. bii mooy sama troisième fois. bii mooy sa troisième fois ngay ñëw appel. bii mooy troisième fois ngay ñëw mais sant yàlla. mais bu ren bi ak bu daaw bu daax. bu ren bi macha allah. ndeysaan bu ren bi amul morom. macha allah. nan la neexee. ndax yow ni ko waxee. non neex na si bépp côté. si bépp côté ci berne yi ci leneen ak leneen lépp. ci bépp côté la neex. maanaam ni ñu lay accueillir. macha allah accueillir bi fii moom macha allah. buñ la accueillir. non day mel ni yaa ngi sa kër papa. wóor na yàlla. ndeysaan. keneen rek jéem a xool suñu yaay yi wala suñu nijaay yi wala suñu papa yi en tout cas jéem a def ak ñoom waxtaan bu yaatoo yaatoo da ciy baax ndax li ñu wax rek Cambérène amul nu mu neexeewul tarkalla macha allah Cambérène amul nu mu neexeewul tey moom tarkalla sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ndax ñu ko Sadika. Góor Seen. maam Góor Seen. waaw maam Góor Seen fan nga bàyyi ko yow. man maa ngi bàyyee ko Guy Fatou Mega. fa nga bàyyi ko. waaw Iko Taaf. Iko Taaf ci biir waaw. ndeysaan naka appel bi. ça va sant maa ngi fi doog a ñëw nag. c'est la première fois. c'est la première fois. ndeysaan. sama xarit bi moo woo rek na ma. dafa bëgg ñu dem ci appel bi. mais noo ko gisee comme c'est la première fois noo ko gisee. tubaarkàlla ñoo ngi ñaan yàlla. ci baaxu yàlla màggu gént bi. suñu borom. wàcc fi gën fi wàcc xéwal. amiin. gën fi wàcc xéwal. amiin amiin waay. ndax ku xool jëmm yi xam ne. yàlla def na si ñoom tawfeex. ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom. xéwal yaatoo. man nag yàlla dama def mënu ma wax ay mbooloo. wala ma wax ay rajo yi. waaye daal li ma bëgg a exprimer wu. mënu ma ko sax wax. dëgg la. ndax ni nga ma intercepté. waaye nag li may ñaan daal mooy. yàlla na yàlla defal leen jàmm. te defal ñu jàmm. amiin yaa rabbi amiin. sunu moom sotti fi xéwal. amiin bu baax a baax a baax a baax. amiin. maa bàyyi ko Romoye Cambérène 2. noo gisee appel bi tey. appel moom neex na moom macha allah kontaan nañ trop. ba yaa ngi koy yëg rek. waaw sant yàlla nii kay. ba ñi la dalal yow berneel nga leen. non nice kay berneel naa leen bu baax a baax. waaw. parce que dégg naa sama gars yi. dégg naa Cambérène ku fi ñëw dañ lay dalal dal boo xamante ni tarkalla macha allah. fii moom Touba rek fii moom Touba rek a yem. billaay wallaay taala. billaay ñoo ngi yéene na gars yi gën a ñëw déwén incha allah. tur bi ak sant bi. Lamine Meng la. Lamine Meng lu waraloon ñëw fii. waaw dañuy ñëw fii bu màggal bis bi. waaw di ñaanal suñu bés bi yàlla nañ ci luñ ci ut yàlla defal ñu si jàmm baax. di sant Seydina Issa mu sell mi. di ko wax ni lii yëpp moom la. dëgg la waaw ñun dañu jékki-jékki yu mel nii dañ ci sawar lool parce que ay nit yu jullit lañ. dëgg la mais bii mooy sa ñaata yoon nga fi ñëw. bii mooy sama deuxième fois. bii mooy sa deuxième fois. ñaan fu bàyyeekoo yow. waaw ñu ngi jóge Diamaguène Sicap Mbao. Diamaguène Sicap Mbao. waaw Diamaguène Sicap Mbao. ñëw si appel bi. ñëw si appel bi wax dëgg yàlla. koy yëg. waaw ñu ngi koy yëg bu baax ndaxte mbégte moo fi am ak tiyaaba. waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla liñ fi ñu indi fu ñaan ñu fiy jëlee yàlla nañ fi yàlla nangul. di wax lii yàlla bu mu fi gëj. yàlla nay am chaque année muy xéwale di gën a di yokk di saawan di baawaan. maa ngi bàyyi ko Géewaay. Géewaay nga jóge ñëw si appel bi. waaw noo dundee appel bi. appel bi neex rek. neex rek. neex na. waaw. noo tuddee sama caméraman yi. waaw daw caméra quoi jàmm si rek. daw caméra quoi. lan moo tax da ngaa sàcc wala da ngaa tëb miir moo sax de. da ngaa tëb miir wala da ngaa tàggoowul lu tax ngay laaj sa caméra. waaw daw caméra bi moo tax waaw. daw caméra lan la. mais bañ gars yi gis ma ko. da ngaa sàcc bañ ko la gis. non sàcc moo sax de. mais noo gisee appel bi. appel bi neex na de. waaw. noo ko dundee
tey. maa ngi koy dundee kon mun nga daan dundee rek. waaw bi mooy sa ñaata yoon ngay ñëw si appel bi. mooy 3e fois kay. waaw yàlla nekk ay 100 ans. amiin yàlla nga fekk waaw. dawal comme da ngay daw caméra yow. tey bi jàmm ak salaam rek ñëw ci kii bi rek ci ñaan gi appel bi ñëw ci appel bi rek di ñaanal sëriñ bi di ñaanal ñëpp yàlla def ci Sénégal jàmm ak salaam appel bi ñu di ko teewee ati appel bi xanaa neex rek neex rek neex rek tàllal micro bi day ree rek moom koy neex na moom wax dëgg yàlla neex na lool tabaarkalla xanaa bëgg rek lekk yi doy na naan yi doy na lépp doy na. man nag sama yaay yi lekk gi la may wax. waaw lekk kan moom boo ko amul moom waaw lépp neex na daal moom jàmm ak salaam rek neex na moom waaw di ñaanal sëriñ bi rek di ñaanal maam Limaamu Laay rek waaw ak taal doom yeeg ñëpp yal na leen fi yàlla saxal te yàlla may leen gudd fan ak wér ñu nag taalibe yeeg ñëpp yal na yàlla may gudd fan ak wér ñu di ko teewee ay ati at yéen it yàlla may leen gudd fan ak wér te yàlla taxawal leen yokk seen taxawaay yéen ñoom ñu ngi leen di ñaanal te barke ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. kontaan nañ de. ñoo leen gën a kontaan. ci bis bi moom loolu ci laaj ñu mën la wax. maanaam liñ bëgg a mooy appel bi naka ngeen ko gisee ak discours sëriñ bi nga xamante ni laal na fépp macha allah kontaan rek ndax sëriñ mu laayeen moom bu ñu jógee rek wax dëgg rek ci la ñuy dox dëgg la sunu xol sedd na guye ndax Seydina Limaamu moo ni woon aaji boo daaya laay im siwal jinni ñëpp ñëw nañu kër yëpp la bàyyi laay roose macha allah dara jeexul ci dëkk bi lekk ak naan gi dara jeexul macha allah kontaan nañ di leen ñaanal yéen nii ngeen ñëwee tey yal na ngeen ko ñëwewaat bu déwénee xol sedd na guye ñu fekk ko ñun ñëpp barke Seydina Limaamu mais yaay boy sëriñ bi boo gisee discours am bi ren waaw dafa laal actualité dafa laal lépp la laal macha allah fépp la dugg léegi fokk ñu waaw si ndax tënkal tuuti rek li mu wax lépp dëgg la ndax dëkk bi léegi jàmm amatu fi sécurité bi dafa jeex fi mu ne foo dem bu guddee doo mën a sax te doo dangay gaawantu pour dem ñibbi ndax ñàkk sécurité li mu wax lépp dafa am ñuy ñaan rek yàlla na fii nag moom fii moom ci Sénégal jàmm rek moo fi am jàmm rek na fi ne Seydina Limaamu moo wote woon aji boo daay lay bisam bii ñëpp tiitoon nañu mën leen fii dara du fi yàqu fii dara du fi yàqu Baay Laay du moroom bokkul ak kenn Baay Laay du moroom bokkul ak kenn Baay Laay amul maas kontaan nañ ci yéen barke Seydina Limaamu Baay Laay amul maas ndax bisam bii dara mënu ko yàq ñëpp tiitoon waaye Baay Laay amul ku ko bëgg a yàq yaa yàqu kontaan naa ci yow yaa yàqu ñoo yàqu rek ñoo yàqu yàlla yàq na leen weer na leen ñu suñu boos bi kan mënuñu koo yàqal ñun maam Seydi rek lañ bëgg moom la ñuy topp barki Rasul man Ami Diouf ñoo ngi dëkk ci Cambérène fi la ëppee bi laay ñaata nga des si Amin laay ñu ñëm ñi fekk waaw kontaan rek ci bis bi yàlla nañ ko teewi ay ati dara kenn bañ a manqué suñu bés bi neex na taw na day gën a yokk kanam la jëm nag day gën a avancé en tout cas ñu ngi leen di bëgg waaw ok yàlla nañ ko gisal waa déwén incha allah mais naka nga ko dundee tey waaw appel bi waaw xéwal rek dundee ak xéwal ak mbégte fekkee gi rek xéwal la maanaam nag ñu fekkee ko tal ko ndax am na ñoo xam ne ñun ak ñoom la woon daaw te ren fekk leen fi ñu ngi ci loolu hôpital yi wala ñuy tëdd ci biir bàmmeel kon yàlla mu ñu fi bàyyi tamit di sunu njàmbaar kon sant yàlla rek wax dëgg yàlla bis boo xamante ne dañuy ñaan yàlla di ko fekkee téwén yu bëree bëri parce que wax dëgg yàlla dañoo baax dañoo yaatu bu ñu ñëwee ñu yaatal ñu dalal ñu man taal bi sëñ Tuubaa la waaye màggal kii bu jot appel bu jot damay ñëw ndax ñoom it màggal gu jot dañuy ñëw dalal ma nekk sama kër ba màggal gi jeex kon ñoom it bu ñu amee bis bii bis bi Baay Laay nga xam ne bisu ñëpp la bisu àdduna ñëpp la Baay Laay lu mu def ci àdduna ak lu mu def ci Sénégal di doon royukaay doon koo xamante ne wax dëgg yàlla dañuy sàkk ci barkeem tas ci barkeem bu egsee ñu teewee ko ñu berndeel ñu jàppale ñu ba ñu egsi fii kon dañu def lu du sant yàlla jul ci yonent bi sant Baay Laay bu baax a baax sant ñi nga xamante ne ñoom doon jàppale ci daal dëgg ak sant bi Mohamed Fall Mohamed yow foo bàyyee ko man fee Cambérène nga dëkk yow waaw naka appel bi noo ko gisee appel bi mooy neex na de bilaay am na lépp am na sa ay jus pomme am na lépp Cambérène manqué wu dara Cambérène dëkku teranga la
waaw ndeysaan maa nga wax billaahi nu mu nekkee dëkku teranga na nu mu nekk Cambérène foo dugg ñu jox la lekk billaahi foo dugg ñu jox la lekk ba joxe ngeen lekk waaw billaahi ba dugg fanaan si duus kaay dem te si duus soo neexee nga ñëw ñu dem su ma paree ñu dem kaay dem waaw sant bu baax tur bi ak sant bi Cheikh Diagne Cheikh Diagne fi nga dëkk wala foo bàyyee ko ñoo Thiaroye sur Mer laa jógee Thiaroye nga bàyyee ko ñëw si appel bi waaw ñëw si appel bi waaw nga dundee appel bi waaw ñun moom vraiment kontaan nañ parce que dalal nañ ñu xam nga teral ñu vraiment gis nga dafa daa am nuñ ma def sax moo tax ma ne xaaral ma génn ndax affaire yi xaw a wàcc tuuti franchement sant nañ bu wér Badou oui sant nañ bu wér nga bëgg a doxantu tuuti affaire yi wàcc waaw gis nga kon niñ la def jaaduwul de waaw gis nga mais nag sant rek parce que fii moom ku fi jugee boo delloo tamit da nga xam ne vraiment taxaw nañ la teeru nañ la teral nañ la dalal nañ la xam nga vraiment lépp loo xamante ni que daal moom la fi waay di wut si yàlla na la ko suñu borom bi defal amiin amiin waay ñu yàgg koo teewee amiin kenn ku nekk it suñu borom bi defal la tawfeex ak dooley poos ba nga mën fee ñëw di fi def sa ñaq amiin amiin waay amiin waaw loolu moom lu ci am solo la vraiment man murid laa moom ndeysaan waaw man murid laa kon de tey murid yi rek laay taseel de waaw man murid laa mais wax dëgg yàlla su murid amul woon laayeen laay doon ndeysaan réew mi ñi ñoo ko moom yàlla jàmm yàgg yàlla jàmm yàgg yàlla jàmm yàgg yàlla fi jàmm sax waaw yaa gën a xam quoi yàlla musal ñu si lu bëri quoi waaw appel bi naka appel bi neex na trop moom neex na de waaw sant seen naam limaam rek waaw yaa gën a xam yow fan nga bàyyee ko maa bàyyee ko Malika Malika nga jógee waaw Malika place waaw ñëw fii mooy sa ñaata yoon ngay ñëw si appel bi mooy lu bëri sax waaw macha allah yàlla gën a bari amiin waay yàlla gën a bari mais maa ngi koy yëg maa ngi yëg bu baax kay allo waaw mbokk internet yi comme niñ leen ko waxee woon ñoo leen waxoon ne leen dinañ ñu leen demal si sëñ Ibou Sini Laye moom mi nga xamante ni Sénégal yëpp a àndandoo na mooy anniversaire ndax boo déggee anniversaire mooy koo xamante ni mooy dem fépp tarkalla macha allah moom si mbaax gi si yar gi si yaatal gi si boole gi si bëgg ñëpp moo tax ñëpp boole wax ne anniversaire ñu taseet fi tey ñi nga xamante ni ñooy wax la waa ahlu café ñu bëggoon a taxawal kenn laaj ko lan moo waral ahlu café ak lan moo waral fii nii tarkalla macha allah kan moo war a wax ci yéen Yaay Fall ñu ngi lay nuyu di la siyaar. ñu ngi delloo siyaar bu baax. foo bàyyi ko. ñun ñu ngi bàyyi ko fii Cambérène. Cambérène ngeen bàyyi ko. Cambérène lañ dëkk waaw. fas yéene ñëw fii nii. ñëw fasal suñu yéene rek ci jawriñ Ibou Seni ndax Ibou Seni moom. ku ko xam ne laayeen la waaye laayeen murit lañ koy wax. barki Serigne Sall. waaw boo xoolee dalam bee yof dalu murit yi lañ ko tuddee moo tax ñun murit yi ñëw fasal suñu yéene. macha allah ci ndigalu soxna maam Isa Mbàkke nag borom ahlul café moom sëñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba. waaw ci ndigalam lañ ñëwee fii. pour indil ko café ak was waaw. ndax maanaam fii nii dafa nekk jëmm joo xamante ni jëmm ju baax jëmm ju mën a boole jëmm yoo xamante ni mënoo ne murit la mënoo ne tijaan la mënoo ne laayeen la mënoo ne xaad moom daal kenn mënu koo classé fenn ndax baaxam ak yaatam moom lan nga mën a wax si moom dëgg-dëgg sëñ Ibou Seni nii sëñ Ibou Seni man barki dem lañ ma yónnee numéro téléphone am mais dama ko enregistré gis ci profil am photo sëñ Babacar barki Serigne Touba sëñ Babacar si laa gis ci photo profil am te buy wax ci murit yi nga ne murit la te laayeen gi tamit mu ngi ciy bay waaram bu baax kenn mënu ko ci kon nag ñun moom dañ koy sant rek man mi café laa jaay ak was mais heure bu gisee ak man 2000 francs lay yëkkati jox ma ne ma addiya sëñ Touba wallahi azim mbégte daal moo ñu fi indi mbégte ak fasal suñu yéene parce que dañoo appel suñu kër ba pare mais dañoo xam ne fii mënuñu fee ñàkk a ñëw moo tax ñu ñëw indi suñu asakay yéene lii nag asakay yéene ji dong la buñ sañoon dañuy ñëw installé fii depuis ce matin di segg café di séddale dara du manqué ndekki ba ci ba suba mais nag ñëpp xam nañ ne Dakar dafa xat te temps bi aussi amul te ñun ci biir dëkk bi lañ dëkk aussi dëgg la jëmm ji daal lu ko waay defal jar na ko wala ëpp na ko sax la ñuy wax waaw lu ko waay defal rek ëpp na ko wallahi azim ëpp na ko xanaa di sant rek te di ko yëgal aussi ne ci ndigalu soxna maam Isa Mbàkke lañ ci ñëwee waaw ndax moom dafa nekk wëlëre soxna si màggal bu 3e jour kon soxna maam Isa la yenn waaw xamante bi daa nekkul Cambérène lu yàgg la ñun loolu la ñu topp di jéem a bay di jéem a rafetal ndax ñun ku ñu xam ci ahlu café xam ne ñun soxna maam Isa moo ñu féetale fii Dakar ñu féetal ko ci wàllum café gi mais kuñ xam ne wëlëreem la dañ ciy jéem a bay suñu waar waaw loolu sëñ bi lan ngeen koy wax ak loo leen koy ñaanal gudd fan rek lañ koy ñaanal waaw gudd fan lañ koy ñaanal amiin te di sàkku moom mu ñaanal ñu moom mu fasaaleñ bu baax a baax amiin amiin ñu ngi leen di jaajëfal waa ahlu café waaw dina wax yàlla ngeen ko def at yu bëree amiin xéwal gën a yokk dem bay teg fii ay mbana si barke Cheikhul Khadim ñu koy ñaanal bu baax ñëpp bëgg ko ba tax na ñëpp di ñu ko demandé nañ leen dem leen si Serigne Ibou Seni Laye
Serigne Ibou Sini Laye moom lañ jàkkaarloo fas yéene leen ko présenté yéen mbokk internet yi Serigne Ibou ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la ndokkee si bés bi. seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay seen ànd bi lay moo ñuy dundal njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laye sa jër bu rëy bi ci diine laay moo tax ba tey bépp lu laay di ñaan nga sàlloo ak nasru laay si barke Baay Laay Mamadou Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laye taxam lu woo baay soo bantaloo mooy ñépp àndandoo te mooy du xiiroo di feewaloo tam xool ci Baay Laay moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laye lu xew nga jóg ngir sagal nu baay ak rek sama ji di Abdoulaye mi xeex ba toog jiite Abdoulaye toogal fi Baay Laay moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laye sa xol bu la baay ñépp a ko xam sa muñ ngi baay ak bëggal lu naan ak gëm sa baay yeeg dëggal sa maam billahi yaay sëtu moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laye dundal te wér Mamadou Lamine ñépp a ngi ñaan Yàlla neel amiin nga sax ci bépp loo wàllu laay si barke Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laye te Yàlla arata ji sagal ma jàng ngir Yàlla mi jali ay maam libaas yaa ko am beneen te wóolu Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal maam dina baax bu Baay Lamin xëy ko yàlla la muy def tàggu doomu aadama Baay Laay defal ma jiitu kuy raakatoo ko mooy yoonu Baay Laay te vraiment soo xoolee ñu fi ñëw sant bu Ngor ak seen matin moo ñu dundal maam dina baax xam taxul Seydi maam li baax te magam maa di wër di kaas ndax gëm te doy loo rek xayru naas li Maamu Laay moo ñu dundal maam dina baax loolooy li dal Muhammadul Muxtaar imam bu baax bi service ka xoolu maamam Bahul Anwar li Maamu Laay moo ñu dundal imam Maxtaar laa jàppee bu jot yaa ngi nii bégal sama gi nga yàgga fal seen ànd bi laay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay moo ñu dundal Mamadou Maxtaar Laay imam rawal Baay imam dundal bi Muxtaar raw nay misaal na Yàlla buur yàggal la saxal si barke Baay Laay moo ñu dundal imam Basir ne na Yàlla raw Seydina ak Seydina loolu baytina
nee na am naa alxuraan ñu bëgg Seydina Mohamed jamono yi ñu ci dégg ma liggéey naa ñoom waat naa leen ci dinaa leen lay dugg kon say zaman da nga gore yow da nga gore kii wax yàlla xam may googu am loolu la yàlla may sëñ Hadji boo xoolee ay diggam ay jëkkatu ko ci am ñaari sa mënu ko sax lu wax ci Seydina Mohamed kenn di ko kon su bàyyi laay ñu daa mel ne nangu googu nag loolu lañ gis yow yow da nga nangu ñëpp li nga doon da nga ko doon ba pare mais da nga nangu ñëpp dafa lu seen naan nangu sax li bëgg moo dafa jiitu bëgg dafa jiitu lépp soo ko xam ni def damay jaar Agadir ma tubaab yi sax da ngay dans les aéroports dans le monde entier da ngay gis ni boo ma seexal fii caada seexal faa ni sama waa ñu sax da nga xam ne muy gis mu ngi feeñ ku indi loolu te nit ki boo xeeb boppam bi lislaam tuburaan kay ki jëkk na nit ki ñuul kuk kooku indoon ci àdduna yi tudde la bilaal te kooku nit ñi ko sëñ Tuubaa ne woon bu leen jël ngeen ngeen jox ko ñu weex ñu laay bàyyi nit ñi wax ji wii ci bàyyi laay leen maa yoxo seen nangu ko tax tey màggal bi appel bi mel nii macha allah mais tamit duñ ci ñëw ba ñu tamit te laajoo nga li nga xamante ni maanaam mooy actualité bi séeréer yi ak jeunesse yi tey boo amoon appel yoo leen di lancer tey lan lay doon. yàlla xam ne man de ku mel ni man amu seen jot man nii amu seen jot comme que réew mi ko wax ñu saagal xale bu ndaw taxaw naan noonu kii bu leen déglu benn kilifa goo xamul ni sax kooku di wax am boo jëlee sa xel rek wax naa ko tout à l'heure Sëñ Muntaxa âge bi mu toll bu dee xaalis bu fekkee xaalis ko doy jóg mu ñu def yi dana si doyal bu sëkk kon soxlawul loolu leneen lu waaye wax nag ci àddina ba leen di sànq loolu seen affaire seen naan ngaan magum yàlla kenn du ko toog nanu bàyyi mag te bàyyi caaxaan yi leen di génn pour ñu fi ñun day ñun seen i jabar seen i doom duna nangu suñu bàyyi génn ñu leen di sànq loolu rek man du ma aw ma seen jot du ma leen di tëj mais amoo seen jot waaye pour nga digal leen parce que ñoom it donte am na ñoo xamante ni duñ dégg mais am na ñoo xamante ni tamit dañ leen di déglu te dañ leen di bàyyi xel bu mel ne sa jëmm ji mën nañ ne àdduna ñëpp lay topp te ñëpp la bëgg macha allah te loolu yàlla na sax dàkk sëñ bi. xam nga Amine xam nga réseaux sociaux yi bagage yi. nit dalay bañ ay at. mu la koy nëbb mënu ko feeñal. léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy feeñal lépp nga gis ku bañ ay at mënu ci dara. mais dina fexe ba am moo bu mu ko lancé moo tax kilifa yu bëri. la Sëriñ Tuubaa waxoon. hada zamanu sukkuur. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci aaxiru zaman ne jamono yu nopp ak jamono yu lëm jàpp si. dëgg la. ñu ne lan mu ne duumu ala makaarimil axlaaq yi ñu leen sax ci jikko yu rafet ku hëpp la naa makaarimil axlaaq yi naa taxaw bila si foofu la ñu ne ku yor jikko ju baax yor nga ko ku yor nag seetu yu bëri dem àngal gumba di ko jaay du jaar dëgg la en tout cas ñu lay jaajëfal bu baax di la wax ne am nañ mbégte jàkkaarloog yow kontaan nañ ci ñun tamit di leen ñaanal ci bis bii nga xamante ni yaakaaru na lu waaye ñaan mën nga ko ci am yàlla yëkkati leen yàlla yéegal leen yàlla yaatal leen lépp yàllaa ko yor te moo ni ñaan leen may leen yàlla leen yàlla defal xéwal ci barkeb Seydina Ibrahima sama xol sedd jërëjëf sëñ jërëjëf moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laye